Ato mère John War. Ouais ouais ouais. Ndeysan naga to ñom ni. Ñom ni mo fa la mom. Fa la lol. Fa la tigi. Nak aussi contentante. Naha contentante nga. Yaakaare nagen da nga xanam mak. Wa xanam mak tigi. To nota bi ligi hege no tenan dum TV nana. Wa mi mi adun de. Acha ale bon sens. Pas de problème wa. Roga yaaja. Roga yaaja sam de malin. Acha ana hein? Tawé yox na do. Ta borosi ne. Waaw ya ya medaille de. Inga ay xey fiya retour exceptionnel gar meg ndiom na xeye goy na la sal nak nagatul nak nakani ah nakke mbo de nay gile ke way red de yiro gile ke ji am ci am len bok wan ci and non gouvernement d'accord kan en sansene la kas ci wan ci and andul ci mais nam do ko ndiom ndiom ne jon war wawa fe la de wa c'est aussi a berat wawa berat dat ma lay ka bros anen de bo fa def xeye nu ngat meg final bu gan ndiom de dasit na ha dim ha ko encourager kan ah te bato sa dakino rek eh an nga ndioma fodu quoi da ko benen def boy ka ané na ciof non def fi do kon nu mbaku ci den courage dembat me nu batna parce que xaye fege nu retna bo équipe nationale ret bo Niger partout dans le monde ma fikel maga o xita nga fo boy na nek rek waran wako bat courage te muju sat akino ndiom ya ma refon de bu nga ané de bo fa ref nu ndioma fo xata nu xaye ha hum conseil o ciokan eh metasi kuna dal bara wasin ma ma ref quoi eh metasi kuna ma ref d'accord eh nak la meme ndas ila ko wayer acha jabi hein eh acha lion sangumar hay ngob lion sangumar simna detam nak le gay nak le mom wax deg fa yalla ah njoma doma de eh njoma doma de acha bros bros gari neg bros bros ha ha fitma mu yegul sofi ndessane bros na amba tambi bon bena jangi acha jangi mbir ndiom neno ndessane ndiom nana yonta accident o jenga accident rek accepté nana ay ana fofu nge bugona ken bugu defé nu ma fi ndiom bel mais ndiom ne mu yefat maga mu ñi ciom ge pagero nana kene mo def espoir mais nam gato ndiom na nanji kan o ci waade ken taw den la nu nga du yenna muñu rek mbir muñu rek mbir neno ken omar jere ken na foot ba o jege yon accident anda ay xaye koy omar jarang ale ale ka ané amusa ande bu mu refo abou gay o fi ko muta ali ka defina ino ke halizim pa ko si am ka ané pour fe defé da nga waw jere ken dem boñu ko xalé na hebel na rok o ma fi fi ma def ma fi faté bok to ndé refo da wa ak bo mu da wa hiram jom o gara nga mégué final lo ñax raw gadu hein ci raw gadu gar final ko walisé santa tena rok parce que yenn me ko maya tan depuis poalo djio soba bi me ande do yenn hein samba six fois me ande do yenn woro galo ya no finalo ye djeg meke nak dik kon ko ga sante tan rok nak dik woro na djeg raw gadu ge te bogaram to mene nana ale ga djom djon war koy non mo sax contentant ta félicitations merci ciao ma